ak Assane ci li ñu wax ci Cheikh Omar Diagne démb ni Cheikh Omar Diagne moo ko wax ñu déglu waa ji défi bi mu lancé ñaar ñi après ñu dellu si waat ci jàngat bi. ndax dana Lat Joor ak tiraillé ñoo doon xeex ba pare Sandiougu mu ne Cheikh Omar dal ci Lat Joor dal ci tiraillé yi kon mu ne Cheikh Omar moom kon xamul sax li muy wax parce que tiraillé yi bu ñu nekkee traiteur Lat Joor bu ñu doon xeexal nekk traiteur kon daa mel ni yow effectivement da ngay làmbatu Sandiougu maa ngi lay wax yow Sandiougu ak respect wax dëgg yàlla nga indil ni yow Sandiougu wala Baye Assane fu Cheikh Omar waxee ne àndut ak Lat Joor mu ngi ñaawlu président Bassirou Diomaye Faye dem gum demoon Thiès di célébrer monument Lat Joor yow ak képp ku ko mën a wax maa ngi lay lancer défi ne wax jooj du ñëw ndax fii nii ci émission bii amoon fii amut fi te amut feneen fu mu ko wax te bindul ko tamit nag te défi bii yow Sandiougu lancer naa la ko lii nag lu tax mooy ñi nag wax dëgg yàlla dañ naan la nit ki booy ànd ak moom te yow gis nañu loolu ngay ànd ak mooy ànd ak nit ci dëgg même booy passé fi yenn saa yi nga taxaw wax leen dëgg malgré yéen a ànd kon tamit yow tamit fii ñi ngi lay wax na la Sandiougu ak respect wax dëgg yàlla bi ñu am ci yow dañoo bëgg benn nga taxaw jéggalu Cheikh Omar wane grandeur bi nga doon wax ci maam Biram ba mu amee ku bind ci journal ba loo xam ne yëgul ko wala nga indi ñi preuve buy wane ne Cheikh Omar daa classe président daa ñaawlu maanaam président célébré gi mu doon célébré Lat Joor wala Lat Joor ci boppam Cheikh Omar da ko mos a wax dara. loolu ab laaj la bu mu laaj Alaaji Sandiougu Mbengue ak Baye Assane ci mbiri Lat Joor yi tamit benn la ci élément yi am na lu Assane waxoon démb ci Lat Joor ni Cheikh Omar Diagne dugg na ca ba tey ci laaj la Alaaji Mouhamadou Diouf Modou. ji nga dans tous les pays. un traître kenn du ko màggal. boo demee France. le maréchal Pétain a été condamné à mort. parce que ñoo ne dafa collaborer ak les Allemands. maréchal Pétain ci prison la dee en 1951. dañ ko condamné à mort pour avoir collaboré avec les Français. avec les Allemands. avec les Allemands. ji nga ba occupation bi jeexee. en France loolu épisode boobu ñu bëri xamuñu ko. les femmes yi nga xam ne ñoo nekkoon jabaru allemand yi. ak ñi nga xam ne ñoo amoon doom ak allemand yi. français yi leen génnee toroxal leen ci mbedd bi di leen wat ndel di leen rey. dañoo ne woon ñii ñoo doon collaborer ak allemand yi ba fi allemand yi nekkee. maanaam un collabo kenn waru ko màggal ci dëkk. boo demee Algérie ñuy wax les harkis. ñoo nekkoon ñu doon xeex ñiy xeex indépendance. d'accord di nga ñooñu même dans la conscience populaire ci dëkk bi. kenn leen tudd kenn leen màggal ndax ay traître lañ ñoo xeex seen imam boo demee Italie Mussolini il a été exécuté dañ ko rey sur la place publique daggati ko parce que il a trahi son peuple ce qu'on appelle les tirailleurs soo gisee suñu mag yi yëpp ñoom Lat Joor yi gars yi Lat Joor gis naa temps yi gars yi di ko màggal mais armée yi doon xeex yi ñoom Lat Joor ay nit yu ñuul ay tirailleurs lañu woon tout à fait gis nekkoon ay nit yu weex ay ñaar ñett lañu mooy capitaine bi ak commandant colonel ñoo doon nekk ay nit yu weex sinon ñeen ñëpp ay nit yu ñuul lañ joxe ne ay gànnaay ñuy xeex yi seen ay frères ñu doon dugg ci village yi di ko raser ma ne man ñoom mab tirailleur doon xeexal tout à fait man je n'aime pas les tirailleurs màggalu ma leen honoré wu ma leen li moom mooy sama position. voilà mi ngi noonu ñu ngi jaajëfal waa ji di ko jaajëfal bu baax a baax xam naa nag aw turam maa ngi koy jégalu parce que jotuma teewlu bu baax aw tur xaaral ma jaajëfal waa ji jotuma teewlu turam mais en tout cas ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci teewlu gi ñuy teewlu itamit loolu yi lañ ko delloo ndax chaîne boobu di Fafa man fa laa daan dégloo xutbay imam Alioune Badara Ndaw loolu moo taxoon ma miin chaîne boobu laaj na nag ay laaj waaye def na maanaam défier muy fan la Cheikh Omar Diagne waxee ni dem gi président dem fële Thiès àndu si moo ngi koy ñaawlu kay moo ngi koy dama ne àndu si laa wax maa ko non moo ngi koy ñaawlu àndu ci mu ni loolu fan la ko Cheikh Omar Diagne waxee loolu bëgg na ci am ay leeral ak ñaare moom li ñu waxoon ci Lat Joor ci Cheikh Omar Diagne daf ko attaqué waaw am na solo son yi bu xam nga dangaa teg ab élément muy bu am solo kilifa gi ñu ngi koy jaajëfal te di ko ndokkeel yaakaar naa ne élément bii nga teg rek doy na sëkk Cheikh Omar Diagne génn jéggulu njabootug Lat Joor bii nga teg nii lu mu ci wax ndax fi mu dugal Lat Joor waru faa dugal Lat Joor fu mu ko dugal ndax boo nee un traître kenn waru koo màggal wala kenn waru koo sargal un traître nangam nga lim ay traître yu ñu màggal ba egsi Sénégal gii nga ne gis naa sax gaa yi di jéem a màggal Lat Joor di jéem a sargal Lat Joor gaa yi mais waxul ni traître la nga ne non dangaa tudd da nga ne un traître kenn waru koo sargal gis naa sax ñuy sargal gaa yi di sargal Lat Joor yan gaa yi la waaw mais gis naa gaa yi sargal Lat Joor tekkiwul ni Lat Joor traître la xam nga damaa ñëw damay leeral li xam nga damaa ñëw pour leeral te gaa yi dañ may diglu ñii ci internet bi te bu fekkee damaa wax
ñu ni waxul lii ak fan nga teg lii moo tax ma koy leeral fi ma teg lii maanaam Cheikh Omar Diagne moom képp ku ñëw pour défendre ko da nga sonn trop ndax mënut a wax lu toll ne conteneur nga naan baat bii de waxu ko ci génnee baat bii waxu ko ci mënuñu amuñu temps boobu li mu wax lañ collaborer daal di koy jàngat. mais waa ji moom nee na da ngaa yàq ay waaw maa ngi ñëw li mu wax moom lañ jël jàngat ko dafa am ñoom teg ni ay traiteur lañ ñii kenn warul leen a màggal gis naa sax gaa yi di si li màggal Lat Joor wala gis naa sax gaa yi di sargal Lat Joor yan gaa la bu fekkoon dama ne kii Cheikh Omar Diagne andu si liñ defal Lat Joor andu si loolu laa waxoon te ba léegi damay gën a confirmer ne andu ci te boo sukkandikoo ci wax ji ñii seetaan ñëpp xam nañ ni Cheikh Omar Diagne kàddoom yi mu yëkkati andu si liñ defal Lat Joor bañ na ko sax ba nu nguut a tudd ni président Bassirou Diomaye Faye demoon na kees di sargal Lat Joor nu nguut a wax loolu wa gaa yi la leen tudde ñoom ay gaa yi lañ foofu duñ fa ay président duñ fa dara ay gaa yi lañ lekk ñu dem fa naan dañuy sargal. est-ce que président lay waxal. xam nga damaa ñëw pour leeral. waaw mais xam nga Assane man tamit il faut ma laaj. non da nga may bàyyi ma leeral ba doyal. man leeral ba doyal laay def ndax damaa ñëw pour leeral yaa ma indi fii di leeral. waaw d'accord xam nga lii waa ji am nii dafa rëy. waaw d'accord léegi. xam nga man tey jii bu doon toon yow sax mën naa ni man la ma si wax naa ko si leer na. te gaa yi dégg diglu Cheikh Omar Diagne xam nañ ni li ma wax Cheikh Omar Diagne ko wax. waaw mais xam nga d'accord naa li nga wax Assane mais xam nga itam man su ma toogee. xam nga man li ma war rek mooy di laaj. man boo gisee ma lay dogaale rek damay laaj. waaw dama ne la est-ce que du itamit maanaam Cheikh Omar li waa ji li tax muy wax mooy yow ni nga waxee. Cheikh Omar waxeewul noonu. waaw man dama fee nekk ni ko Cheikh Omar Diagne waxee teg laa koy waxee kon léegi lu ma siy wax doyee. waaw moo tax ñu ne da ngaa yàq. non jëru ko déedéet gis nga journal tey jii exemple day bind daan ni Assane Mesere dem na Xombal dem na fii dem na Touba man su ma neexee ma ñëw nii dem na Touba. ma jàdd fu mu jàdd waaw. maanaam li am solo mooy damaa diglu mu ni un traiteur kenn waru koo sargal. lim ay traiteur bi egg si Lat Joor daan gis naa sax gaa yi di ko jéem a sargal maanaam ñàkkal ko fayda gaa yi di ko jéem a sargal mais gaa yi sargalu jéemuñu ko sargal président Bassirou Diomaye Faye moo fa demoon sargal ko ñu tuddee ko monument muy lu wér te fa mu ko dugal moom Lat Joor warut a dugg foofu Cheikh Ahmad Diagne li ñu ko war a wax mooy bu fekkee maîtriser wut histoire yi na bàyyi histoire yi. bu fekkee ni ñi ngi fi mu bàyyi maami jàmbur bu ñëwee wax maamam moom d'accord na ni maamam traiteur la moom Cheikh Omar Diagne moo ko wax c'est tët nee na sama yaay laa jàkkaar lool ni ko sa baay traiteur la nee na moo ko wax yaayam da ko doon ndamoo dem na ba yaayam ñi muy tuta ndamoo maamam loolu de yëgguma ci ko barki alxuraan Modou nee na moo ko wax de moo ko wax nee na yaayam te daan ndamu naan sama maam bi mu demee mu ne ko yow moom diglu sama maam traiteur la wax na ko yaay waaw nee na yaayam léegi sax da daan ndamu mais bu ko gisee du ñemee ndamoo maamam ndax maamam traiteur la kooku foofu la toll Cheikh Omar Diagne fi mu nekku leen fa bu neexee waajee dina indiwaat nii loolu waxu ko dana sonn de gis nga waa ji nit ku baax la waaye dina sonn de maam Cheikh Omar Diagne fi mu nekk nii nag war nañoo mën a sukkandiku foofu sax baal ko baal Cheikh Omar ñi muy waaw ginnaaw moom maamam traiteur la moom Cheikh Omar Diagne wax dëgg yàlla ko li ma rëcc bari na de non yéen da ngeen ma di maamam traiteur la wax dëgg yàlla war nañ ko mën a baal nag waratuñ koo topp dara ndax nag bu njëkk daa nekk ci maami jàmbur yi maami jàmbur yi daa nekk di leen tooñ tey nag mu dem ci maamam direct xamal ne sama maam traiteur la kooku nag bu ko waaye waxati ci affaire yi maam tooñ ko kooku histoire na. mais ba tey maa ngi demandé est-ce que nii nga ko waxee. waaw dëgg noonu la ko Cheikh Omar waxee. waaw léegi na waa ji génnaat léegi la waxaat loolu. Modou est-ce que yow lii Assane wax noonu nga ko dégg. déedéet bul ni est-ce que yow kay na dem diglu ci rek. non mais xam nga damay demal laaj. yaayam kay ñëw di fëgg dën naa man sama maam ba mu demee sa guerre bu mu ko teyal sa maam traiteur. déet xaaral Modou nee na dafa wax rek ni maamam tirailleur la. maami kan. Cheikh Omar maanaam noonu la ko Cheikh Omar waxee waaye li nga wax. non nee na sama yaay Assane ni ma ko waxee noonu ko waxee yaayam da daan fëgg dënn si kanam Omar Diagne ni ko teeyal yow sa yaay sa maam traiteur la waaye àggul ci ni sama maam traiteur la Modou nee na li nga wax dëgg dama ne yaay Cheikh Omar Diagne moo daan ñëw Cheikh Omar Diagne di fëgg dënnam di wane ni maamam dafa nekkoon ci xeex lii lépp Cheikh Omar a koy waxee noonu Cheikh Omar Diagne ni ko yow sa maam traiteur la sa maam wala sa baay traiteur la léegi kooka nee na bu ñëwatee sax duutu ñimee ndamu si sama ndax xam na ne bu ndamoon dama naan ko traiteur la
moo tax ñi mu est-ce que yow Assane amul yow est-ce que cuq xama cuq la xama man ni may digloo est-ce que cuq imité wul Cheikh Omar Diagne nga man léegi damaa bëgg lu ma xamante mi ngi tere ma jël sama temps diglu ko ñaari yoon ba ñett dama koo digluwaat ko ba mu leer nañ mu xamal ni kat ginnaaw nag moom maamam traiteur la moom Cheikh Omar keneen comme ni sa maam traiteur la bu mu la metti moo ko wax si pénc mi man duma ko sosal dara lii mu waxoon si Lat Joor it damaa xool àngal ba fa mu dugal Lat Joor ñi wax ni ay traiteur kenn waru leen a sargal di ko puus ba egg si Lat Joor ni gis naa sax gaa yi di ko jéem a sargal moo tax ma dugal ko foofu ma ne andu si baatub andu si rek laa wax baatub Cheikh Omar Diagne andu si li ñu defal Lat Joor lii laa wax te maa ko wax ba léegi nii man xam naa ne andu ci te buñ ko laajee dana taxaw leeral ni lii a tax andu ma ci mais nag waxuma la tax andu ci dama ne rek andu ci mais nag ginnaaw nangu na ni moom maamam traiteur la man wax dëgg yàlla bu ko jiñeet keneen garaaw joxe hélas maanaam ki jur way juróom wu jigéen la wax waaw diglu li ma diglu ko moom moo ko wax de waa juróom wu jigéen moom moo